Hi guys, how you doing? I hope that everybody is doing great. This is your brother Gumbajo from Apprendre Wolof. Welcome back to my channel. Um, in today's lesson, we are going to talk about 20 phrases you need to know in English. Okay, so and of course we're gonna give you translations in Wolof, French, and Arabic. So don't forget to subscribe. Make sure to hit the subscribe button. Ok, salut les gars, j'espère que yéen a ngi ci jàmm baax a baax da leen a jàmm baax a baax ci seen njàngum angale ak seen mbokk Gumba Jaw di jóge ci Apprendre des langues en wolof. Di leen wax dalal leen ak jàmm baax a baax ci seen chaîne bi di wax gars yi abonnez-vous et activez la petite cloche bu ko defee da ngeen jot notification saa bu ñu dugalee benn vidéo te loolu dinañ encourager di ñu motiver pour ñu gën a mën a continuer ak di def ay vidéo yu bari. Donc di wax gars yi abonnez-vous n'oubliez pas des fois gars yi dañuy seetaan des fois dañ koy fàtte sax bu ñuy seetaan des fois mooy loolu quoi mais bon kon abonné leen dana ci baax c'est très important donc ñëwaat yi incha allah jox leen ay tolloo ci 20 phrases ay fukki wax ñaar fukk kon bokk ci anglais waaye tamit dina leen ko firil wala tekkil ci wolof français ak arabe. Okay, so let's talk about it. Let's jump right in. It's not the right time. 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 Du jamono bi gën. Du jamono bi gën. Du jamono bi gën. Ce n'est pas le bon moment. Ce n'est pas le bon moment. Ce n'est pas le bon moment. ليس الوقت المناسب. ليس الوقت المناسب. ليس الوقت المناسب. I have a lot of work at the moment. I have a lot of work at the moment. I have a lot of work at the moment. Dama am liggéey bu bari ci jamono ji. Dama am liggéey bu bari ci jamono ji. Dama am liggéey bu bari ci jamono ji. J'ai beaucoup de travail en ce moment. J'ai beaucoup de travail en ce moment. J'ai beaucoup de travail en ce moment. لدي الكثير من العمل حاليا. لدي الكثير من العمل الآن. لدي الكثير من العمل حاليا. I did not say anything. I did not say anything. I did not say anything. Waxuma woon dara. Waxuma woon dara. Waxuma woon dara. Je n'ai rien dit. Je n'ai rien dit. Je n'ai rien dit. ما قلت شيئا. ما قلت شيئا. ما قلت شيئا. Ok guys, don't forget to subscribe. Ok guys, bu leen fàtte bindu. N'oubliez pas de vous abonner. Laata nga extract dana ci baax lool abonnez-vous. Thank you so much guys. Okay, let's continue. Who are you working with? Who are you working with? Who are you working with? Yow ak kan. Yow ak kanay liggéeyandoo. Yow ak kan nay liggéeyandoo. Yow ak kanay liggéeyandoo meaning kay yak kan yéenay liggéeyandoo. Avec qui travaillez-vous? Avec qui travaillez-vous? Avec qui travaillez-vous? مع من تعمل. مع من تعملين. مع من تعمل. مع من تعملين. What is it? What is it? What is it? What is it? lii
lan la lii lan la lii lan la qu'est-ce que c'est qu'est-ce que c'est qu'est-ce que c'est ma haza ma haza ma haza it's raining it's raining it's raining dafay taw dafay taw dafay taw il pleut il pleut il pleut il pleut إنها تمطر إنها تمطر إنها تمطر I'm happy about it I'm happy about it I'm happy about it bég naa ci bég naa ci bég naa ci j'en suis content j'en suis contente j'en suis content أنا سعيد بذلك أنا سعيد بذلك أنا سعيدة بذلك أو أنا سعيدة به I didn't hear what you said I didn't hear what you said I didn't hear what you said dégguma li nga wax dégguma li nga wax dégguma li nga wax je n'ai pas entendu ce que vous avez dit je n'ai pas entendu ce que vous avez dit je n'ai pas entendu ce que vous avez dit lam asma ma qulta lam asma ma qulti lam asma ma qult can you speak up can you speak up can you speak up can you speak up ndax man nga wax bu baax nga baal ma ndax man nga wax bu baax ndax man nga wax bu baax pouvez-vous parler plus fort pouvez-vous parler plus fort pouvez-vous parler plus fort ayumkinuka raf'u sawtaki aw sawtuki ayumkinuka raf'u sawtuka ayumkinu raf'u sawtuk I will do it I will do it I will do it dinaa ko def dinaa ko def dinaa ko def je le ferai je le ferai je le ferai سأفعله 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 أو سأقوم بذلك سأقوم بذلك Could you write that for me please Could you write that for me please Could you write that for me please ndax man nga ma ko bindal nga baal ma ndax man nga ma ko bindal nga baal ma ndax man nga ma ko bindal nga baal ma pourriez-vous me l'écrire s'il vous plaît pourriez-vous me l'écrire s'il vous plaît pourriez-vous me l'écrire s'il vous plaît هل يمكنك أن تكتبه لي من فضلك هل يمكنك أن تكتبه لي من فضلك هل يمكنك أن تكتبه لي من فضلك I think I don't know him I think I don't know him I think I don't know him yaakaar naa ne xamuma ko yaakaar naa ne xamuma ko yaakaar naa ne xamuma ko je pense que je ne le connais pas je pense que je ne le connais pas je pense que je ne le connais pas أعتقد أنني لا أعرفه أعتقد أنني لا أعرفه
أعتقد أنني لا أعرف. It's been a long time since I have seen you. It's been a long time since I have seen you. It's been a long time since I have seen you. Gëj naa la gis. Gëj naa la gis. Gëj naa la gis. Ça fait longtemps que je ne t'ai pas vu. Ça fait longtemps que je ne t'ai pas vu. Ça fait longtemps que je ne t'ai pas vu. لم أرك منذ مدة طويلة. Or you can say ما رأيتك أو ما رأيتك منذ مدة طويلة. ما رأيتك ما رأيتك منذ مدة طويلة. Say hello to your mother. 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 Nuyul ma sa yaay. Nuyul ma sa yaay. Nuyul ma sa yaay. Passe le bonjour à ta mère. Passe le bonjour à ta mère. Passe le bonjour à ta mère. بلغ تحياتي لأمك. بلغ تحياتي لأمك. بلغ تحياتي لأمك. I don't know where you are working. I don't know where you are working. I don't know where you're working. xamuma fi ngay liggéeye. xamuma fi ngay liggéeye. xamuma fi ngay liggéeye. Je ne connais pas où tu travailles. Je ne connais pas où tu travailles. Je ne connais pas où tu travailles. أنا لا أعرف أين تعملين. أنا لا أعرف أين تعمل. أنا لا أعرف أين تعملين أو أين تعمل. Thank you for coming. Thank you for coming. Thank you for coming. jërëjëf ci teewaay bi. jërëjëf ci teewaay bi. jërëjëf ci teewaay bi. Merci d'être venu. Merci d'être venu. Merci d'être venu. شكرا لمجيئك. شكرا لمجيئك. شكرا لمجيئك. I don't speak Arabic. I don't speak Arabic. I don't speak Arabic. Dégguma arabe. Dégguma arabe. Dégguma arabe. Je ne parle pas l'arabe. Je ne parle pas l'arabe. Je ne parle pas l'arabe. أنا لا أتكلم العربية. أنا لا أتكلم العربية. أنا لا أتكلم العربية. Get well soon. Get well soon. Get well soon. Taneel ak jàmm. Taneel ak jàmm. Taneel ak jàmm. Bon rétablissement. Bon rétablissement. Bon rétablissement. أتمنى لك الشفاء العاجل. أتمنى لك الشفاء العاجل. أتمنى لك الشفاء العاجل. I won't go tomorrow. I won't go tomorrow. I won't go tomorrow. Suba duma dem. Suba duma dem. Suba duma dem. Or you can say duma dem suba. Je n'irai pas demain. Je n'irai pas demain. Je n'irai pas demain. لن أذهب غدا. لن أذهب غدا. لن أذهب غدا.
Don't call him now. Don't call him now. Don't call him now. Don't call him now. Bul ko woo léegi. Bul ko woo léegi. Bul ko woo léegi. Ne l'appelle pas maintenant. Ne l'appelle pas maintenant. Ne l'appelle pas maintenant. لا تتصل به الآن. لا تتصل به الآن. لا تتصل به الآن. Okay, guys, that's all from me today. Hope that it was very useful for you. So, thank you so much for watching. And I see you in the next one. Okay, guys, loolu la andi loon tey di am yaakaar baax waa am na solo donc li leen wax bu leen fàtte abonné don't forget to subscribe abonné like et partager les vidéos donc di leen jox dig daje incha allah bu beneen yoon. Okay, guys, that's all. Thanks.